mais moo di yow pare ko ba léegi. non ñoo foiré quoi. waaw yan bouson yow 2 heures pour changer benn disque nga naan ma bouson bu doon sama maam benn nekk yow am 90 ans sax changé na ko changé ma lii bordel. yaa xool moto bi. yéen loolu nekk si oto bi. yéen laay waxal yéen loolu nekk si oto bi. oto bi problème démarreur la. yéen ñu tane si këli ba mu am problème mu tan ngeen naan problème démarreur. ah parce que man yow ba mu tesee ba pare na ma loolu la ma jox de. lan moo teg li fii ku teg ndey ataaya bi sama ateeg sama garage. grand benn client moo doon laaj ataaya quoi. terew mu leen woon ataaya si garage bi. c'est que client bi dafa doon xaar quoi moo tax ñu ne bàyyi ñu tegal ko caay. boo daax naa def. grand mënoo ñu daax pour lii nag grand yow tamit. gën leen garage bi. dégage. oto bi moom bul am dara lu la métti bu ma la koy delloo comme bees. wóolu leen rek moo tax ma ñëw xam naa ne fii ku fi génn jàmm rek ngay am. dëgg la bonne journée. bureau climatisé nga toog def sa make-up di jaay boos. mais client laa nekkaloon. waaye yan client dama ne la oto yi nga xamante ni daf fi yàgg nga lijjantil ma leen mu génn garage bi nga may wax ay waxu client. mais loolu la ñuy liggéey du. liggéey ñii toog fee di naan ataaya nga may waxu liggéey. fii kenn bëggul liggéey taxawaalu moo leen neex ay feñaar rek ñoo nekk fii ñoom ñëpp laay dax da ngay sonn ñëw investir sa xaalis duñ la jàppale bëgguñu liggéey taxawaalu moo leen neex nañu dee si gaal yi sama yoon nekkul si loolu nañ jël gaal dem Espagne jaar Mauritanie jaar Maroc fu leen neex nañ dem nañu dee sama yoon nekku si dama sonn xamuñu koy liggéey. ok kon lii mooy affiche bi. mooy blanc bi la. waaw bu blanc bi la. ok bon ok ça va. lii mooy étiquette bi. pour yenn. waaw waaw moyen bi quoi. waaw bouteille bi bon te defal benn zoom là ma xool. ok ça va ça va bon j'adore ok. sachet bi moo nekk nii sachet yu ndaw yi. Doba rafet na mais je sais pas pourquoi le jaune bi nga def aux alentours mais après nga defal ma ci nga xoolaat police bi quoi. ok ok. kon lii mooy résultat final bi à peu près waaw. pour bureau mag bi. waaw non nice boy. bii nii nice bii rafet na waaw. trop. bii ça nii attire nice. ak le rouge là. ah excuse-moi. allo. El Hadj. naka mu boy fils. waa léegi yow foo toll ci affaire yi. ah. super yi am xolal. fais-moi confiance man de mon côté maa ngi koy gérer yow gérer sa côté rek coodiwul non day dox. nekk ci rek boy champion nga allez porte-toi bien. ok kon lii mooy résultat final bi. nice. bii je valide directement. ñu validé ko ah. bii je valide surtout designing bii jaune bi nga def aux alentours. donc boy lii ça c'est marketing. je valide. kon mu yónnee la ko. envoyé ma ci benn tout de suite nga dóor ko sama mail comme ça ma mën a imprimer dégg nga. léegi nekk ci jàmm boy. Merci. Je suis désolé pour tout à l'heure. J'ai été un peu dur avec toi. Tout à l'heure wala semaine bi yëpp nga bëgg a wax. Tu sais, Oumy, depuis sama divorce bi ak Bintu
ba léegi nekkuma li may def nii yépp du man instant yi benn envie kese laa am bàyyi fi lépp delluwaat France. comprendre naa la man tamit j'ai été mariée. Ah bon? Ousmane bi ma amee 19 ans laa mariée sama jëkkër il était en France il m'a vendu du rêve bàyyiloo ma samay études ma toog di ko xaar mu gëmloo ma ne dina ma yor yiir ma taxawuma ci lépp lu ma bëgg yàlla def bi muy dellu ci indaalewul dara bu ci yemoon sax amul problème waaye boole ci naqari deret bu metti xuloo guddi xuloo bëccëg violent teg ci te nag ku jug mu ne la maa ko jigati maa ko ba dara mënatul baax ci àddina xëy nag bés mu bëgg ci dolli di ma dóor mais je n'ai pas accepté de rallonger la liste des femmes battues jaral ma boole lu ma neex ak lu ma naqari ne ko fa tegg seeti leneen mu doonoon guddi yu metti torop ndax yow ëmp la ne sunu société bii jigéen boo fi amul wéeruwaay wéet nga boo amul ci loo yaakaar mën ngaa ñànki rawatina boo doonee ku sëy ba tas dañ lay bëgg a fowee waaye ma takk sama sër am jom daan sama doole xeebuma dara metti woon na lool yàlla def xëy yàlla def bés ma xëy taseeg sama càmmiñ ju baax mécanicien bu mag la woon mu jël ma taxawuma ba ma mën a defaraat sama dund moo ma formé jàngal ma mécanique ba tey jii ma doon mécanicienne 2.0 bi nga may tooñee kon dund nga lii lépp neexul ba neexul jàmbaar dëgg nga. Ousmane séparation metti na lool waaye warul tas sa àddina yow exemple nga war a doon pour jeunesse bii ngay xas tey jii dangaa war a doon modèle ñoom ci bu ñuy roy tu n'as pas le droit di leen wan image que nit mën na am teraanga gu rëy que nit mën na am teraanga gu rëy fële Europe daal di wan lépp ginnaaw ñibbi si sa dëkk rayante ñafe ba taxawal lu toll nii tey nga xëy bés ne dangay sànni lépp tasaare ko ndax lan jigéen Ousmane loolu waru la ñun dañu la soxla Ousmane
man dama la soxla. grand bi omi jaay fa grand bi ñu ñëwoon pour jégalu ko xam xool nañ ba xool mais xam nañ ne toog ko ñu tamit rangé tuñu ko xam moo taxoon nii ñëw fii jóg mais ñaan nga jégal ñu rek nga jàpp si ngir yàlla ko xam rek waaw ñun moom xooluma ma kay moom dañuy gën a ñëw xool pour jégalu waa léegi parce que wax dëgg fi yàlla kay moom ñun xamul dara ñun garage bi leen xam yow yaa ñu téye ñun xamul dara xooluma liggéey léegi leen xam kay moom erreur nag moom leen defu na quoi mais dañoo ñëw pour jégalu quoi pour nga jégal ñu umi waaye wax la grand boobu pour jàpp si bàyyi bopp jàpp si grand bi jàpp leen si bopp jàpp leen si waay may leen seen chance. bu ma gisati ngeen di ataaya si garage bi. loolu amati ataaya kay moom jour Merci beaucoup. ñoo ko bokk. asalaamaaleykum mbooloo ngeen baal ma ci xaar bi. Il y a 2 ans, une famille est née. Une belle et grande famille. Unie dans l'effort, la solidarité. Une grande famille de travailleuses qui a fait de la persévérance son credo. Une famille qui a fait de la teranga sénégalaise et du partage ses valeurs premières. Ensemble, nous avons parcouru un long chemin parsemé d'embûches. Mais obstacle après obstacle, nous avons pu trouver la force de nous relever. Mais il arrive un moment dans la vie où par la force des choses, nos chemins se séparent. Il n'est pas quelque chose de plus précieux que ce que nous pouvons construire ensemble. Lu mën a jëriñ ñëpp, lu mën a jëriñ benn dëkk, lu mën a jëriñ àdduna bi yëpp. Mais aujourd'hui, je dois vous quitter. Bàyyi leen. Ma mission s'arrête là. La vie est faite de rencontres, mais également de séparations. Mais ce n'est qu'un au revoir. Parce que l'air ne menait. Nos chemins un jour se croiseront. Je vous aime toutes. Ni ngeen ma bëggee noonu laa leen bëggee. Bu leen mës a fàtte que booloo mooy doole. Ensemble, nous sommes fortes. Nous sommes fortes.
li neex na de ku cere li danga ma cee xeeb. yow peut-être sénégalaise nga léegi yaa doore doy na. lekkal il faut nga lekk ak li nga bëggee cere yow. baax ñii woo naa leen léegi ñu ñëw doo lekk doy na doy na. tey da ngaa cere nag de tubaab bi cere na de Saareen Saareen El Hadj. Khady oh my God Tu nous as trop mangé. Ouais. Allez, viens manger. Yeah, ouais. Alaaji Alaaji lii nga ma def noonu ko mën a defee Alaaji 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 xanaa danga bëgg ma dee Alaaji xalaat naa ba tàyyi jooy naa lekkatuma naanatuma Alaaji lan ngay dem di ko wuti ci biti loo mënul am ci sa réew mii dañ ko bëri wol xool bàyyi ma gis nga bu ma la tuddewul woon sama papa dootuma wax ak yow dama lay bàyyi tout tranquille xaw ma man maay sa papa yaay dama ne ay yàlla mais booy grand booy yàlla daa ñu maye ko sa fit yaa ngay yow ba tey mais kaay indi ko mu dama Aliou dugalal ko ko lekkal bàyyi sama loxo teg poñ wax ci yow tam wax ci dama jël sama may gauche day xiifal coowal lekkal da nga sonn naa lu dara waxtaan sa bekki waaye. wax ci waaw doo ci wax man ndax xamul lu mel ni ku xiifee ku kenn mais gars je suis désolé quoi Alioune expliqué na ma ci yoon bi naka yow bintu quoi mais yàlla baax na quoi booy coowal kuy liggéey ak kuy yàq mënuñu ànd yaa ngi dégg voilà lekkal sa cere wuy ma cere yi dañ koy lekk waaye kenn du la bàyyi ci célibataire kii maa lay wutal xale bu mool muy taamu ci kër gi waaw yaay yaay loolu day am de yow yëgoo liggéey gi réer yaa ngi door a ñëw parce que sa grand amul ba pare yàlla oui grand kañ dem fi grand di jàddal grand non non mais booy kii cere na de booy kii wax naa leen am ñaareel doo ko am waaw yaay léegi xanaa mën nga lekk nag waaw man de dinaa ñam nga mu sama tànk xool ko El Hadj lay nooyee léegi yaay door a ma appétit sama xarit waaw bàyyi am ñax booy bàyyi ñax mi yow El Hadj mais yéen dina leen nànk waaye yéen tamit dañoo may dëkkandoo Europe rek laa gisee dëkk bu tar te metti africain yoo xam ne dem nañ ba ñàkk seen ngor ay nit yu fanaan ci mbedd mi ñi xaw a tane ñoo ciy génn kenn xamatul fu ñu dëkkee lu tekki di jar bu fekkee ni danga nar a ñàkk lépp Maman, fais vite. noonu laa décidé ñibbi si sama réew ci samay mbokk ma dem ci consulat wu Sénégal ma xamal leen sama envie ñibbi si sama dëkk ñu déglu ma taxawuma ñibbi si naa indaalewu ma dara waaye fekk naa fi samay mbokk Bon, merci. À Ketchupin, votre tomate fraîche, 100% naturelle, sans colorant et à un prix imbattable. oui ma xoolal non attends oui ma da ngay gën a sourire
le sourire bi large tu vois boy yow tamit xoolal da nga war a mel ni ku xiif tu vois on reprend allez boy non attends rafet na noppi def fii sama fii man maay liggéey de wala da nga génn plateau bi non tu vas toog tout au début voilà tu es affamé tu vois on le fait yop ay on reprend boy bi ay na de boy defal ni nga defoon rek rafet na uy ma da ngay delloo lii parce que bu fekkee dañ action dañ koy xam ne kiiwul dégg nga xool le jeu bi nice rek moteur Sans tourne. merci clap 7-7 sur 1, troisième. vas-y action Maman. Oui, 2 minutes, j'arrive, chérie. Trop bon. Merci. Merci à Ketchupi, votre tomate 100% fraîche, 100% naturelle et à un prix imbattable. merci c'est coupé boy da nga ay casson baaxul au moins casson baax na aca ma joxe que la finale c'est yàlla c'est bon merci ici on travaille hein waaw d'accord Siri merci fin de journée allez hop aca que la finale boy merci ah kii Tino joxal boy seen passe waay pour lépp lu ngeen bëgg pour réparer seeni oto pour peinture pour carrosserie changer seeni pièces. mais non c'était top boy non lan mooy sa problème non yow defar rek man au montage naa xam nu mu koy gérer montage kan respire ça va wuy ma yow laay waxal nekkoo leen ci télénovelas wala kër ga génnal champ bi ñu dañuy liggéey génn make up kaay laalal ma ko tuuti rek aja top Alioune ak Ousmane jëndal nañ ma caméra micro ak lumière mu commencé dugg ci marché publicité yi di def ay clip vidéo pour samay xarit rappeur ay spot ak yenn couverture événement yi commencé naa benn business mu ndaw ci yoonu tekki nekk di jëf toujours di jëf daanu 7 fois jugaat 7 fois di jéem saa su ne loolu mooy secret tekki fii action lépp lu ngeen soxla pour seeni oto muy réparation mécanique carrosserie peinture pour changer ay pièces mën ngeen ko amee fii ci seen garage. Ousmane xanaa newuñu la dama feebar maa ngi nii gisoo sama perfusion yi xanaa yëgoo ko kay man de suñu kër ñëpp a jaaxle sama ñoom yaay kenn lekkatul kenn naanatul man kay lii yaakaaruma sax ne dinaa ci génn sonn naa torop kay. Bintu bàyyil sa caaxaan yi da nga jóg dem wuti liggéey xoola man maa ngi raccroché am naa leneen lu mu war a def man dama feebar xanaa nga seet si ma ba pare sax doo koy wax yii yëpp da nga doon dóor noonu dóor nga sa loxo ci ëkk da ngaa yaakaar ni Ousmane xelam mii xelliwul wala dafa dof loolu nga yaakaar nax nga sa bopp tànnkatu daal nag ay jarax lay mujjee te gis nga lii du xam ko sa mosa suub la da ngaa yaakaar ni yow doo perte loolu nga yaakaar yaay kii perte yow te ci kanam nag rawati bët de lu taa xam dafa yàggul da ngay naxaate sa bopp ngay nax yow. Bintu loo jaral li dama nekk madame di mentir lii yëpp waxoon naa la ko utul looy def nga ne yaa bañ ay carte grise bu ñu la waroon ak ay titre foncier doo am jafe-jafe yi doo sax woote dañ lay dàq ji
jamono ji ñu toll nii jëkkër ak profession ànd ñàkk profession ñàkk jëkkër sonn man aw ma jot damay wëri naaj bi yanu ko dem jaay sama siburu dee gën sa siburu ndax naa faj sam bopp